الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله الأمر كله بيده يا رب نسألك النصر عند البلاء ونسألك الرضا بالقضاء من أرضى الله بإسقاط الناس كفاه الله ما بين الناس ومن أسقط الله بإرضاء الناس وكله الله إلى الناس وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ginnaaw bu ñu santee borom bi tabaraka wa taala di seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ko dul yàlla yow borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi ñaan ndimbal si yow bu balaa wàccee képp koo xam ni nii li neex yàlla moo la neex danga noppalu waaye képp koo xam ni nii dangay wut ngërëmu doom aadama ba am si sànge bi yàlla da lay bàyyeek ñoom mbokk jullit suñu xutba tey dañu ñëw si fàttaliku xaswatu Badr nga xam ne mi ngi amee woon si fukki fan ak juróom-ñaar si weeru Ramadan lu mel ni gisu tey mu nekk xaswa boo xam ne nii wala histoire boo xam ne nii àdduna du ko fàtte mukk te toujours am na lu muy jàngale bala ñu dugg si xare boobu sababu la xaswa lan moo ko indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni bi mu gàddaayee dem Madina ànd ak jullit yi dañ faa bàyyi woon seen alal yëpp seeni koom-koom ak seeni tool waa Quraysh waa Màkka yéefar yi teg ci seen loxo ba ñuy dem yóbbaale wuñu dara moo tax gis ngeen sax ba ñu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def al muaaxaat bayna al muhajirin wal ansar mbokkale diggante waa ansar ak muhajirin ndax muhajirin ñi jóge Màkka indaale wul dara waa ansaar kenn ku nekk yàlla ni la diw mooy sa mbokk nga jël ci sa alal jox ko jël ci say tool daggal ko mu commencé di liggéey am na si ñu demoon ba nga xam ne ñoom dañuy wax ne dama lay am naa lu mat ñaari soxna wala ñett damay jël kenn nga xool ku la si neex nga jël ko yonent bi ne loolu lañ bokk si seen alal jooju ñu bàyyi woon nag Màkka yonent bi benn bis njëggu Quraysh bi nga xam ne moo jóge Shaam di delluwaat Màkka xam ne seen alal ji yëpp ak li ñu war a dundee si at mi yëpp mi ngi si caravane boobu yonent bi yëg ne jóge na Shaam te Madina lay jaar te dafay dem Màkka yonent bi jóg pour dogaale njëg bi alal dese nekk mu jël ko pour ñi ñu téyewoon seen alal bi fayoo ko delloo leen dëgg moomu bi muy dellu si jóge Saam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na ñaar ku ñuy wax Talha ibnu Ubaydullah wa Saïd ibnu Zayd pour ñu xoolal ko fan la njëkk bi toll bi ñu ñëwee xam fi mu toll ñu dellu si waat si yonent bi jox ko xibaar bi ni ko ñu ngi toll béréb sàngam ki ko jiite woon mooy Abu Sufyaan nekkoon ci kilifay Quraysh boobu moom duggagul ci lislaam
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waajal ne kon day génn dogaali njëgg moom waajal na tolloog 300 si ay saxaaba yu ànd ak moom pour ñu xare si xare Badar si weeru koor si fukki fan ak juróom-ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn waaye bariwuñu woon ay ngànnaay ak ay fas ndax ñaari fas rek la ñu amoon benn fas bi Zubayr moo ko war beneen fas bi Miqdaad bun Aws kon bariwuñu woon ngànnaay ak juróom-ñaar fukki giléem yooyu dañ ko doon toggoo lu mat ñett ñooy bokk benn giléem ndax booba ñetti téeméer lañu ak nangam kon bu ñu amee juróom-ñaar fukki giléem bu ñu ko toggoowul kon dina am ñoo xam dañuy dox noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajalee si waaj bi ko bett waa Quraysh ñoom ñi ngi nekkoon junni ñee nekk ñetti téeméer seen junni sax tegaloon na ñoom ñëpp la ñoo war kon ñoo leen ëpp ngànnaay ñoo leen ëpp moyen te ñoo leen ëpp ab lim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy waaj a génn mu bàyyi si Madina Abdullah ibnu Ummi Maktum pour mu wuutu ko Madina di fa jiite julli waaye mu nekk fa ba muy wuñeeku mu daal di xaaj nag xare ci ñaari xaaj mu ne yéen waa muhaajiruun ak yéen waa ansaar muhaajiruun am ku leen jiite ansaar am ku leen jiite yonent bi xare boobu moom moo ko tracé boppam waaye Abu Sufyaan nekk koo xam ne nii ko ñor la bi mu amee ñortu ni moom dinañ ko dogaale am na ku mu àndaloon ku ñuy wax Damdam bu na Amr ibn Ghaffar mu daal di koy yónni ni ko yow moom waral sa fas nga jiitu ma te boo demee nga ñu waa Makka bu ñu yéexee rek njëkk mi yonent bi dina ko jël ak ay saxaabaam te kon bu boobaa ak ñu yëpp dootuñu am lu ñu dundee ci Damdam moom it daal di nekk ndaw lu mat ndaw bi muy dugg biir Makka dafa xotti yére yi xotti yaram wi di yuuxu ni su ngeen gaawul ndax man gis ngeen niñ ma def su ngeen gaawul dinañ jël njëgg ma Abu Jahlin daal di waajal ndax moom moo nekkoon Makka jiite waa Makka mu daal di waajal ni kon dana jóg pour dem dajeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam moom Abu Jahlin bi muy waajal fekk Abu Sufyaan dafa xam yoon wi mu daal di leru jaar si côté mer Rouge si tefes gi jaare noonu wër Madina laata Abu Jahlin di préparé mu daal di yëg si Abu Jahlin nag ni kon waa Makka ni kon nañu toog comme que li taxoon ñu doon jóg rëcc na kon nañu toog Abu Jahlin ni déedéet man Abu Jahlin ma waajal xare waa arab ba arab yëpp dégg ma may damay toog dinaa dem dajeeg moom samay jigéen wayal ma naan sàngara lekk yàpp ma duma leen dellu si waat ndekete moom fa lay des am ñu toog am ñu ànd ak moom dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di départ jaar si yoon mu ñuy wax Saniya bi ñëwee nag ba jub Badr daal di wàcc seeni gawar am benn saxaab mu ñëw ni ko ndax fii nga wàcc ndax wax yu la wala sa xalaatu bopp la bu dee wax yu aw nga si xalaat mu ni ko sama xalaat bopp la mu ni ko kon fii du baax
gis nga yonent bi dañu diisoo mu ne ko fan mooy baax mu ne ko dañuy continuer ba fa nga xam ne fa la ndox mi nekk ñu fexe jëkk leen ci ndox mi jël suñu ndox duy suñuy ndox bu ko defee ñoom ñu dox seen diggante ak ndox mi ñoom Quraysh bu ñu maree di leen sonn fekk ñun am nañu ndox yonent bi daal di koy déggal salaam wax fa ñu bëggoon a wàcc mu continuer ànd ak moom kon gis nga yonent bi daf daal déglu ay saxaaba njiit it dafa mën a déglu ay nitam léeg-léeg mën naa jël benn décision fekk ni loolu baaxul ñu ni ko fii baaxul mu daal di bàyyi yonent bi daal di ñu dem ba wàcc si guddi gi fekk ñoom fi ñu nekk gannuus la yonent bi ak ay saxaabaam ñoom fa ñu nekk kekk la yéefar yi yàlla wàcce ab taw si guddi gi taw boo xam ne nii taw bu bari bu métti la comme que ñoom fi ñu nekk kekk la ban la léegi mu bari ndox ban bi ñoom bu ñuy daw dañuy ritax waaye yonent fu mu nekkoon muy gannuus léegi suuf si daal di yomb kon yàlla tàmbali naa jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ku ñuy wax Saad ibnu Muaz ne kon nañu defal fii yonent bi benn arish mooy lu mel ni mbaar pour mu nekk si biir bu ñu defee arish boobu ba pare noonu yéefar yi yëg si ak seen mbooloo ak seeni jigéen ak seeni alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ku mu yebal ni ko pour mu xam seen lim ñaata la ni mu ko xamee mooy bi mu ñëwee dafa ni ñoom de xam naa ni bis bu jot dinañu rey fukki giléem pour li ñuy lekk mu ni kon lim bi junni lay nekk juróom-ñeenti téeméer wala junni ndax fukki giléem yu nekk nga xam ne fukki giléem la ñuy rey kon lim bi loolu lay nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na lim bi te demul si ñoom yonent bi nekk si arish bi ñaari xare yi nag jàkkaarloo wala ñu séenante yonent bi ma nga ñaanam bu rëy ga allahumma fa nasruka al yawm allazi wa'adtani yàlla sa dig bu rëy bi ma digoon tey jii laa ko soxla muy ñaan di ñaan ba kaala juróom Abu Bakrin daal di ko ni yàlla nangul na la mi ngi wax naan ñoom ñëw nañ ak seeni fas yu doy bi xuyalaiha wa faxriha tuhaadaka wa tukazibu rasuluka ñëw nañ ak seeni fas yu doy di la dëkk yow yàlla waaye di weddi sama yonent noonu ku ñuy wax Rabia Utbatu bnu Rabia yonent bi daal di koy séen gis nga Utbatu bnu Rabia mi yonent bi ba mu demee Taif doon woote foofu te sànni yoon ko ay xeer ba mu ñëw ba sonn si miiru Rabia la wéeru woon Utbatu bnu Rabia mi moom moo yónni woon ak xaleem ne demal nga jox kële toog fële resien ndax sonn na waaye nag amul sax dugg si lislaam moom ñu jàkkaarloo nag ñett daal di génn ñoo xam ne nii ñoom ñoo bokk benn famille kenn ki mooy Utba ak frère am ñu koy wax Shayba ñoom ñaar ñooy ñaari doomi Rabi'a ak ku ñuy wax Walid ibnu Utayba bi ñu génnee ñett daal di génn si waa Ansaar
ndax dañoo génn ni su fekkente ni ñeme ngeen ñëw leen ngeen ñu jàkkaarloo yéen ku ñuy wax Awf daal di génn ak Muawis ak Abdullah ibn Rawah si waa Ansaar ñu wax leen ne leen yéen soxlawuñu leen ñi nekkoon Màkka te ñu bokk ñooñu lañ soxla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne qum yaa Ubayda bnul Xaaris daal di jóg mu ne qum yaa Hamza daal di jóg mu ne qum yaa Aliyun daal di jóg ñetti ñooñu nag bu ñu jógee jàkkaarloo ñeneen ñetti ñi kenn ku nekk war a jàkkaarloo ki nga xam ne moom nga war a xeexal yonent baa ngi nekk sa arish bi di ñaan waaye Abu Bakrin mi ngi toog si wet Abu Bakrin fépp fu mës a metti rek moog yonent bi ñooy ànd ba ñuy gàddaay ñoo ànd isuma fil xaari ba ñu nekkee sa xuntuma bi ñu nekkee si xare bi ñoom ñaar ñoo ànd fu ñu mës a nekk yonent bi day nekk fii Abu Bakar nekk si wetam kooku nag mooy saxaaba bi nga xam ne ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeetu yonent yàlla Muhammad yëpp muy si gën yonent bi daal ma wax naan bu ñu jëlee ngëmu Abu Bakri teg ko si benn balance jël ngëmu umma bi yëpp teg ko si benn balance ngëmu Abu Bakri dina leen daan kon kooku nan la gën a mu toll waaye ànd ak loolu yëpp nag am na kuréel yu nekk fii si biir réew bari fa lool am fi ay jàkkaar lu nekk di ko xas di ko saaga muy kuréelu Chia yi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam daal di waajal ñetti ñooñu nag ni leen nañu génn bi ñu génnee nag ñu war a jàkkaarloo boobu suñu ñaareelu xutba si la ñuy ñëw wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ni yàlla borom bi tabaraka wa taala yonent bi la tànn yónni ko mu indi diine dëgg muy diine lislaam yonent boobu bu yàlla doon di xéewalam si moom ak mu cëm ak ay saxaabaam ñaari xare yi jàkkaarloo nañu Hamza daal di jàkkaarloog Shayba daal di koy rey Ali ibn Abi Talib daal di jàkkaarloog Walid daal di koy rey noonu Ubayda ak Ubayda moom mooy jullit bi Utba mooy yéefar bi ñoom ñaar bi ñu jàkkaarloo kenn ku nekk dafa blessé sa morom Hamza ak Ali yu jóg fekk Utba fa mu nekk ñu jekkali ko daal di jëloo ko Ubayda indi ko si kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di shahid noonu nag ñaari xare yi jàkkaarloo ñee yor mbooloo mu bari ñii yor mbooloo mu tuuti waaye bu leen fàtte ni wa kam min fi'atin
galabat fi atan kasira bi iznillah bari na mbooloo mu ndaw ànd gëm yàlla not mbooloo mu bari si ndigalu yàlla jullit benn jullit bu gëm yàlla fukki yëfir mu te taxaw si kanam fukki jullit yu gëm yàlla dëgg téeméeri yëfir mu te taxaw si kanam ndax kii day yàkkamtee dee pour dem àjjana yow nag dangay daw dee ngir bëgg àdduna kon ñaar ñooñu ñoo jàkkaarloo ki nga xam ne dafa bëgg a dee léegi pour shahid dee dem àjjana yow ngay daw dee pour des si àdduna bi ñaar ñooñu mënuñoo jàkkaarloo noonu yonent bi daal di génn nag si alish bi ma ngay wax naan sa yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur ñoom danañu wane ginnaaw mbooloo mi ma ngay tibb sa loxoom ba ay xeer man koy sànni su ko sànnee ni shaahatil wujuud xeer yooyu su ko sànnee dafay dugg si bëti yéefar yi duñu mën a gisati bu tibbee rek sànni mu mel ni ay bomb yu dal seen kaw waaye nag yàlla bañ moom mu bàkku ne mbir mi moom la yàlla daal di bàcc aaya da ko wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa bi nga sànnee yow de ndax day bañ moom mu jàpp ni mbir mi moom la moo tax toujours ab jullit bu la yàlla dimbalee si nangam jàppal ni loolu yàlla waaye bu jàpp ni ndax bu doon sa man-manu bopp sa man-manu bopp rek am nga koo tolloon mu ëpp la doole fuuf te la nga man kooku mën am nga koo jàngandool amaana sax mu ëpp la diplôme te wërsëg wala yàlla jox mu def ko moo tax yàlla daal di wax yonent bi ni ko wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa sànni woo de wala jamuloo bi nga sànni yàlla moom moo jam noonu yonent bi daal di yëkkati boppam ne yaa Abaa Bakrin abshir haazaa Jibriil Abu Bakar bëggat Jibriil la ngi ànd ak ay malaaka yàlla indi ay malaakas ñetti junniy malaaka la yàlla wàcce benn malaaka rek xajul si ñoom waaye yàlla dafa wàcce malaaka yi pour dalal seen xel bi xare bi demee ba metti Umayya mi nga xam ne moom Bilaal lu ne woon na ko Bilaal daal di koy séen si biir xare bi Bilaal daal di ñëw woo ko ba muyu ko mu ni ko maa ngi ni man maay Bilaal jàkkaarloog moom moo ko daa sonal sa Makka daa ko boole ay xale bi koy jiri daa jël ay xeer bu mag di ko teg si dënnam Bilaal daal di jàkkaarloog moom daal di koy rey noonu moom Abu Jahlin am na ñaari xale yoo xam ne nii moom ñu ngi ko doon wër ñaari xale yu ndaw ndax ñoom dañoo yëgoon ni yonent bi Abu Jahlin daf ko daa soral Abu Jahlin mos na ko fekk si kaaba bi yonent bi di julli mu ñëw jog si loos mi Hamza mu ñeeku booba xam ne duggagul ci lislaam Hamza ñëw daal di koy gis romb gis ni muy fitnaal yonent bi jog si loos mi Hamza ñëw ba si moom jël li mu yoroon lu mel ni sàrt daal di ko koy dóor ni ko ndax yow dangay sonal sama doomu mbokk mi mu ne ko bu fekkee tey sax loolu la man dugg naa si lislaam Hamza jàmbaar jooju noonu la duggee si lislaam yonent bi toog ba xare bi di bëgg a jeex mu ne dem leen xool Abu Jahl nu mu def ba yonent bi waxee loolu rek
nit ñi daal di tasaaroo si biir xare bi pour xool Abu Jahl fekk ñaari xale yooyu dañ ko ñëw ba gis ko xàmmewuñu woon ko sax waaye dañoo ñëw laajte ñu wat leen ko ñu daal di jël seen ñaari fit ya jëkkante ko kii jam ko si dënn kii jam ko si ginnaaw mu tëdd deewul xare bi yëpp ñi ngi xare waaye moom mi ngi tëdd ñaari fit yaa ngi nekk si yaram bi bii si ginnaaw bii si kanam bii si dënn bi noonu ba xare bi jeexee nag yonent bi ni dem leen seet yi nu Abu Jahl def bi mu ko waxee ku ñuy wax Abdullah ibnu Mas'ud daal di ñëw fekk ko mi ngi tëdd ci sukuraat mu ni ko kii mooy Abu Jahl yow yaay bu réer bi daal di toog si dënn bi Abu Jahl ni ko day tey nga mën a toog sama dënn bu daal di tàkk bopp diri bopp bi indi ko si kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Jahl moo doon wax naan danaa dem dajeeg moom gañe ko samay jigéen woyal ma ñu naan suñuy sàngara lekk suñuy yàpp ma dellu si waat Màkka arab yëpp dégg ni du ma naan mi ngi nekkoon si weeru koor moo tax weeru koor jullit buñ ko si songee lu mu metti metti yàlla mën na ko dimbali te yéeféer du song mukk ab jullit lu mu si weeru koor moo tax gis nga xar bi nga xam ne moo nekk bayna Iran wa Amérique ñu bari yaakaar ne hada al harb harban siyasiyan la laysa harban siyasiyan bal harban aqidiyan du guerre boo xam ne nii guerre politique la de mais pas-pas la laysa harban siyasiyan wa hada al harb الذي أو هذه المعركة وقعت بين أمريكا وإيران ليست حربا سياسيا بل حربا عقيديا لطف parce que moom dafa bëgg ubbil Israël ba nga xam ne Moyen-Orient bi yëpp Golfe bi yëpp buñ leen nasaxalee ndax xam ngeen ni Irak moo jëkkoon nekk foofu am doole lool Israël ragal ko lool teg si mu def ay pexe ba faagaagal ke leen jiite te moom dañ koo nax diñ ko nax dañ ko wax ne Amérique dafa yónni benn secrétaire am boo xam ne jigéen ñi mu ñëw si Saddam mu ni ko Koweït mi nga xam ne dëkk bu tuuti la te si yow la bokkoon doo dal si kawam mu ne ko ah déedéet boobaa Amérique day dal sama kaw mu ne ko déedéet Saddam daal di dal si kaw fekk boobu moom pexe bu mu ko doon faagaagale la doon wut et puis mu dalee si kawam Amérique ñëw dal si kawam daal di koy faagaagal léegi nag Quds gi nga xam ne moom pour jullit ñi la Quds googu lañ bëgg benn jullit du fa jaarati nga xam ne Israël daf koy yilif à 100%. loolu nag jullit ñi dañ ko war a xam ne tey bu fekkoonte ni yeewu nañu dëgg xare bi jihaad lañ koy def léeg-léeg nag yeneen yi nga xam ne ay détail la loolu bu ko kenn tudd si xare bu mel nii ñii daan chia ñun sunna la mu déedéet xarb bi l'islam la ñuy xeex yeneen yi ay détail la d'accord chia baaxul waaye nag fii nag du xarb bayna chia wa américa walakin al xarb bayna al islam wa américa te Israël moom kartam bu mag bi dafa ñëw ba Madina moom jàpp na ni lu mu yàgg-yàgg Makka daf ko war a récupérer moom Israël Madina daf ko war a récupérer ndax nee nañ seeni maam foofu ñu jóge woon
waaye du foofu moo leen yitteel te dinañ dem ba jëmmi jamono boo sàggan foofu seen carte bu mag bi foofu la jëm waaye nag ñoom golf bi di sàmm seen nguur buur ya fa nekk tax na ñu jël Amérique jox ko seen suuf yëpp mu def ay baatam di dal ci kaw jullit ñi waaye bu paree ci ñoom ba pare ñetti nag ya rek nga xam ne ñu bari jàng dañ ko ci livre arab yi gaynde ga ba mu bëggee lekk ñetti nag yi dafa ñëw ci nag bu ñuul bi ak bu xonq bi ne leen nag bu weex bii de bàyyi leen ma lekk ko ndax moom dafa fis lool su ngeen bàyyi lu ma lekk ko de bu rëbb bii ñëwee dañ leen gis ñu ne ko ko lekk ko mu daal di lekk nag bu weex bi mu toog ba jëmm jamono mu daal di ñëw ci nag bu xonq bi ni ko gis nga nag bu ñuul bii bu bëccëgee day fis lool bàyyi ma lekk ko mu ne ko lekk ko mu toog ba jëmm jamono mu ne ko yow yaa ci des mu ne ko may ma wax bala nga baara mu ne ko keroog ba nga lekkee nag bu weexoon keroog nga ma lekk nii la Israël ak Amérique di foye jullit ñi te foofu ñu jëm te xare bii nga xam ne mooy xare Badar nekk na misaal si loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko si weeru koor ba tax na weeru koor wi nañu ñaan ñu jullit ñi yàlla mën naa jox jullit ñi ndam dana metti nag waaye insha allah yàlla mën naa jox jullit ndam nañu ñaan ñi mën a ñaan nañu ñaan bu kenn xeeb sa ñaan ne yàlla toroxal Israël yàlla toroxal Amérique allahumma inna nasaluka imanan sadiqan wa qalban khashi'an wa lisanan zakiran wa badan ala al-bala'i sabiran allahumma unsur al-islam wal muslimin wa dammir al-yahuda wan nasara tadmira allahumma salli sayfan iqamata Amerika wa ala Israel wa man wara'ahum اللهم شتت شملهم اللهم وحد كلمة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين اللهم إنا نسألك أن تنقذنا من كيد الأعداء اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن تحتنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وقيامنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وأقم الصلاة